Assalamualaikum sama gars, j'espère que vous allez bien. Yewwi Askan Wi ak waa ñoom Ayib Daffé jàpp nañ ni amul benn obligation bu premier ministre am pour dem assemblée nationale def déclaration de politique générale. am ñu ne déet Ousmane Sonko bu demul def déclaration de politique générale dina nekk premier ministre bi jëkk a jalgati yoon ci histoire du Sénégal. ndax le 1er juillet dinañ mën a tas assemblée nationale wala dañuy xaar ba septembre lu ci mënti am. moom Elimani jëwriñ ji en question nee na meunier yi ñu ne dañu nekk ci ay pratiques yu douteuses danañ ko topp càmbar ko ba duut ci baaraam. président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mu ngay joxarut bi gouvernement bi yoon wi nu war a jaar ngir mën a continuer liggéey réew mi surtout tëral doxalinu budget bi. budget boobu DER/FJ ak PUMA am na ay financement yu ñu doon jox ay sénégalais yooyu dañu leen ko dugalaloon ci ruq bu ñu tuddee secret défense. ci gàttal am na ay sénégalais yu dalee 2021 ba jonni yàlla tey yoo xam ne dañ leen doon jox financement ci xaalisu réew mi waaye kenn daaw ko am contrôle maanaam du am benn contrôle lu war a tolloog 3000 milliards ak lu ko ëpp. ñii dañ doon xalaatal état bi ñi yor ay projet yoo xam ne secret défense lañ ko tuddee woon daal kenn du am droit contrôler ko. li ñu contrôler ba teg ko loxo mooy drogue bi doon dugg Sénégal diggante 2020 ba jonni yàlla tey. démb ca Sococim OCRTIS taal nañ fa lu war a tolloog 700 milliards de francs CFA de drogue. musiba naaru lay Pape Alé Niang nee na 253 lignes téléphoniques yu sénégalais yi doon fayal ay nit ñu tëdd seen kër liggéey si wuñ RTS ak ay oto yu ñu yoroon nanguwaat na lépp. loolu de musiba la moom. jabari Sadio Mané ja am na bac di masawu ñëpp ñi mës a am bac te média bi waxu ci. ok nu yendoog jàmm ba ëllëg.